Assalamu alaikum internet yo sen media tv yi ñogi len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté dé len koy aimé bu baaxa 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 baax gaay dañ koy tambalé ak lamine camara bi nga xamanteni ci demb ci kaf hours ya mom lañu jox trophée du meilleur jeune joueur bi nga xamanteni ci Pape AlNassr moko gaddu won trophée bobu nak ki nga xamanteni ci moy lamine camara légui moko dondu ci Pape AlNassr Pape AlNassr nak gannaaw ba lamine camara jëlé trophée bi nga xamanteni ci jëlon nako mom gaynde sénégal dafa niko trophée bi lu ci mën té xew rek sénégal lay dess man dal contane na ci yow lamine camara trophée biñ la jox ni mu nek piwu meilleur jeune joueur fi ci Afrique vraiment mérité nga ko mang lay souhaiter mang lay ñaanal nga continuer di woné sa bop mom Pape AlNassr loolu la bind compatriotam bi nga xamanteni ci moy Lamine Camara té dembu mu gaddu raaya joueur africain bi nga xamanteni ci mo gëna xarañ ci ñi nga xamanteni ci ay gonne lañu gaay fofu ci Turquie ab président de club mom mo fa door cour fagn ab arbitre wala gaay président Ankara gukku la ñom dañ doon jouer contre les sports gaay Ankara gukku mo mené won bi mu mené nak match bi dawna ba ci 97e minute rise sport doole e doore égaliser arbitre bi ci la tassé match bi mom nak président bi mënta wona muñ lolu mu daw faké ca langue ga dadi ñew dadi sox arbitre bi bimu ko soxé nak gis ngeen bëtu arbitre bi mu mel arbitre bi bu mu daano amna joueur yo xam nenañ jot nañ ko sax kadji wala ay joueur Ankara gukku yo xam ñom jot nañ ko kadji ñom nak liñu gis moy arbitre bi moko tay dadi yak sen match mom président bi mënutu ko wona muñ ci la doré arbitre bi ba euf beutam bi comme ni ngeen koy gisee ni mu nek lu doy war lo xamanteni ci xewna fofu ci Turquie club Ligue 1 la naga muy club bi nga xamanteni ci moy Ankara Gukku wala ñom am nañu bi bo xam var bi daf ko invalider ba paré ci 97e minute ci le benen équipe bu muy rise sport égaliser ci nonu gaay président bi mer comme ni ma len ko waxé dadi door arbitre bi d'après information yi nga xamanteni ci jël nañ ko ci football insider gaay ñent club Angleterre ñent club yo xam ñanga ci Angleterre mu nek ñent club anglais ñom ñep dañu bëgg Pape AlNassr Gueye wala gaay club yoy Brentford la Burnley Fulham ak Nottingham Forest ñoo dañu bëgg jënd gaynde Sénégal gi ci wéru janvier bi nga xam ci lañ jëm muy mercato hiver bi nénañu nak gaay ba légui d'après source bi nga xam moy football insider ñi nga xamanteni ñoy wa Marseille ñom jox nañu mandat wala agent bi nga xamanteni moy Willy Mickey pour mu daadi xol yan club ñoo bëgg Pape AlNassr Gueye wala gaay mi ngi nonu on sait pas nak Marseille sen décision bobu dinañ ko top buñ xolé club yu bëgg Pape Gueye ba am ci club bo xam fay nañ ak bu baax est ce dinañ jaay Pape Gueye wala duñ ko jaay mais dal gaay mi ngi nonu agent bi nga xamanteni ci moy Willy Mickey wax nañ ko mu xol club yi nga xamanteni ci ñoo bëgg Pape Gueye fim toll ni nak gaay ñent club anglais ñom ñoo yëkëti sen loxo comme ni ma leen ko waxé gaay yi bok na ci Brentford Burnley Fulham ak Nottingham Forest dem bu fof ci Arabie Saoudite club Sadio Mane ak Cristiano Ronaldo muy AlNassr dafa demone fekk Al Shabab bu Habib Diallo dat koy door 4-2 Sadio dugal na def passe décisive Cristiano Ronaldo tamit dugal na Chris but bobu nga xamanteni si demb dugal nako contre Al Shabab moko may 20 buts ci saison bi ren ak AlNassr wala 20 buts bi saison bi tambalé ba légui mom Cristiano Ronaldo dugalugum na 20 buts Cristiano Ronaldo tamit bi bobu nga xamanteni si dugal nako daf ko may ci atup 2023 bi mu daadi matal 50 buts lu melni nak gaay Cristiano Ronaldo yag nako def ci ben at muy dugal lu tollok 50 buts mom Chris def nako lu tollok 8 fois wala bi moy 8e fois ci ben at mu nek ane civil mom Cristiano Ronaldo muy dugal 50 buts demb lu dugal 50 buts ci atup 2023 bi ñi nga xamanteni si nak actuellement fofu ci Europe ñoo ëppalé gum ay buts Erling Haaland 50 buts la dougal ci 2023 bi wala gaay ci atup 2023 bi la nak hein boudé Kylian Mbappé comme ni ngeen ko gissé ni 49 buts la dougal Cristiano Ronaldo 50 buts la dougal Henry Kane momit 49 buts la dougal ñi ñoo ëppalé ay buts ci 2023 bi ci digënta 50 ak 49 buts lañu nekk boudé match bi nga xamanteni si dañ doon wax ni warna dox ci digënté Inter Miami bu Lionel Messi ak AlNassr bu Cristiano Ronaldo ak bu Sadio Mane ñom nak Inter wedd won nan quoi dañu wedd won information bob ci ndjel ben bi mais fim toll ni ñom ñoo ñew deugalat ko parce que ñom ñoo publier officiellement ni ñom dinañ jouer ñaari match ci Arabie Saoudite ci pré-saison bi nga xamanteni ci ci lañuy waja dem ben bi contre Alhilal bu Khalidou Koulibaly lay doon match bobu gaay le 29 janvier inshallah lañ koy jogante digante Alhilal lay doon
ak Inter Miami bu Lionel Messi benen bi gay 1er février ci digënté AlNassr lay doon ak Inter Miami mi ngi non gay Inter Miami fim toll ni dañuy jouer ak AlNassr bu Cristiano Ronaldo lolou c'est calé nono tamit lañuy wara jouer contre Alhilal bu Rock bi nga xamanteni si mom modi Kalidou Koulibaly budé Guedjoy FC ñom gannaaw ba len wakam doré 2-0 dano dak sen entraîneur bi nga xamanteni si mom mo fa nekkon mu nek Mbaye Badji wala gaay Mbaye Badji dak nan ko ci Guedjoy légui nekkul sen entraîneur Guedjoy bobu nenañ nak bo len moytuul dina indi Ansu Diadju bi nga xamanteni si momit dan ko dak yagul wala ci Casasport la nekkon mom Ansu fofu lan ko daké Guedjoy djégena lol pour daal indi Ansu Diadju gannaaw ban daké Mbaye Badji fim toll ni mom gaay coach yi sen mercato mi ngi tambali kun dak fi kenen jël la fele kenen ñu dakk ko fele en tout cas wéccio lay doon fi ak saison bi di jeex mi ngi nonu Guedjoy dakk nañu seen coach bi ñi ngi xalaat recruter ancien coach bu cadre sport bobu nga xamanteni si moy Ansu Diadju actuellement nak gaay ñi nga xam ñoy Allemagne ñi ngi lam lamé delu ci Toni Kroos ci seen équipe nationale bi parce que ñom dañu gis actuellement Toni Kroos mi ngi ci forme té joueur yi nga xamanteni si ñoy dem ci sélection ba Toni Kroos mo len gëna nek ci forme Toni Kroos mo len ci gëna nek loolu mo motax nak mom milieu terrain bu Real de Madrid bi bo len moytuul pression bi nga xamanteni ci Allemagne nar non ko def ci mom mën nako genné ci retraite bi nga xamanteni ci la nekkon da di ñëwaat fofu ci sen sélection ba ci équipe nationale bu Allemagne da len di dimbali parce que Allemagne da non ni ci ay jafé jafé té comme gis nañ ni Kroos fim toll ni mi ngi yéggal niveau bi bu baaxa baaxa baax ñu ni Kroos dal warna mëna déllu ci ne serait-ce que ñëw jappalé équipe bi après bu paré ci loolu mu daadi jëlaat retraite am gaay sen media tv le woy leen di abonné di aimé bu leen neexu tamit ngeen di partager.